asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna mbaa yéen a ngi si tawféex mbaa yéen a ngi si jàmm en tout cas man maa ngi cool maa ngi si jàmm bu baax a baax di leen dalal jàmm sur ma chaîne YouTube Wes Show TV comme ni ñu koy faral defee chaque fois gars yi ñu ñëw waxtaan nag si benn affaire boo xam ne dafa am solo benn information de taille boo xam ni muy daw dugg na si li nga xam ni moom moo di réseaux sociaux yu Sénégal yi gars yi bëri ñu ngi siy wax indi na coow biir Sénégal te xam naa coow yi di gën a yokku parce que dafa nekk loo xam ni lu rare la woon quoi. L'autre fois wanoon naa leen benn gaayan boo xam ni carrément góor la mais day def li nga xam ni moom moo di yëfu jigéen maanaam góor jigéen la fa la nga xam ni moom moo di sali mais fii dañ ñëw indi beneen niveau bu gën a yéeg mooy maanaam ñi ñuy woowee transgenre. D'ailleurs même dafa am benn rectification bu am solo boo xam ni bëgg naa ko defal ñi nga xam ni moom moo di waa Walfadjri ñi nga xam tam bokk nañ si ñi nga xam ni génn nañ li nga xam ni moom moo di information boobu noonu mais pour ngeen gën a mën a comprendre bàyyi ma woon leen partie bi nga xam ni j'aimerais bien qu'on éclaircisse ça comme ni ñu koy defee chaque fois seetaan leen vidéo bi. moom waa jile mu doon ab kawteef di doon mbir moo xam ne nag bu choqué askan wi. jamono yi mën nañu jàpp ni moom il fait le buzz actuellement. mu doon mbir mu elle waa mu ngi noonu. parce qu'il est né de sexe masculin. mais il a changé nañu ko changé na sexe bi changé na am na weer. mais sexe bi taxul nga nekk jigéen non plus hein. mais weer mais amul sexe quand il va faire pipi il va s'asseoir hein. bu dem sawee day toog ah day taxaw. non Aliou Sow kii am na. non mais non deful opération dindiwul la. kii am na hanche xaaral rek opération def na ko ndax am na hanche am na ween mi ngi noonu def na ko. mën nga def hanche ak ween mais mbir mi mënoo ko dindi. non transgenre yi comment ils font. non doo ko dindi lu boobu doo ko laal. doo laal la non doo ko laal. yaram bi ngay defar def ay hormones ñu defal ay piqûre pour nga am sein ak yooyu. defal sa kii nga am hormone féminine. non dafa changé daf ko dindi Aliou Sow dafa changé. non mënoo ko dindi. mënoo ko dindi doo ko dindi. noonu la demee. boo ko dindee noonu mais après comment opération. non mais non ça s'enlève pas. c'est mais weewu kii nag yi di néewi ci kawam nag. buy dem sawee day taxaw wala moo xam la moom je vous assure. déggoon naa ñu ne dafa nekk en état xaw ma nag. non mais franchement seulement. si c'est possible ou pas mais ana ovule yi fooy demee amee ay. moo ma caaxal après. ok gars gis ngeen waa ji nee na par exemple transgenre léegi nii mënuñu changer sexe mu nekk benn affaire boo xam ni faaw ma interpeller leen parce que dafa mel ni nga ne mu njëkk bañ nekk woon télécentre léegi kenn mënatul woo télécentre boobu noonu téléphone boobu kenn mënu ko changer def ko cellulaire jamono day avancé médecine day avancé évolution day am si lépp loo xam da nga koy gis mënuñu nekk chaque fois si li nga xam ni moom moo di lu mujj li lenn rek la nit mënul defar moom moo di ruu maanaam ruu la nit mënul defar mais leneen loo xam ne daal yàlla defar na ko fii nit mën na ko trafiquer wala mën na ko def boo leen weddee li mu la xoolee li nga xam ni moom moo di affaire de OGM mi nga xam ni gis ngeen ko ay jën yoo xam ne dañ leen di ngandal ay jën yoo xam ne dañ leen di ponkal juste pour xam nga yàq mu am ay affaires yoo xam ne kon ça veut dire que ni nit ki lu mu bëgg a def rek à part roux nit defar na ko ci àdduna bi kon tey jii nii il faut que ñu wax affaire bu clair que ni maintenant les hommes mën nañu changer non seulement li nga xam moom moo di seen corps mais mën nañ changer aussi tamit li nga xam moom moo di seen sexe. C'est ce qui nous pousse à expliquer li nga xam ne moom moo di différence transsexuel ak différence transgenre dafa nekk ñaari affaire yoo xam ni bëriwul lu leen wutale mais dafa am ay détails yu ndaw yoo xam ni faaw gaa yi xam ko transsexuel mooy ki nga xam ni ñaari parties yëpp la centre boppam mais maanaam dafa centre boppam góor centre boppam jigéen moo tax une partie de son corps mu def ko li nga xam ni moom moo di jigéen mais awra bi nga xam ni moom la am mu def ko bu góor loolu la ñuy wax transsexuel te transsexuel boobu noonu mën na sëy ak góor mën na sëy ak jigéen mooy maanaam l'essentiel daal mu am benn liberté sexuelle boo xam ni mën na utiliser képp koo xam ni daal am nga pax ngeen jégal ma si kàddu bi kooku mooy ki nga xam ni moom moo di transsexuel nag mënul ëmb transsexuel mënul ëmb léegi ñu def li nga xam ni moom moo di transition si ki nga xam ni moom moo di transgenre nag beneen phénomène la maanaam mën na nekk góor bu dem nekk li nga xam ni moom moo di jigéen mën na nekk jigéen bu dem def li nga xam ni moom moo di góor bokkul ak nii gay ak li nga xam ni moom la ñuy wax lesbienne mooy góor jigéen ak ñi ñuy woowee jigéen góor transgenre mooy góor boo xam ni sentirul ni moom maanaam yàlla góor la ko bindee sentirul ni moom
gisul si boppam mooy maanaam góor bi nga xam ne moom la mu def boppam li nga xam ne moom moo di jigéen mu dem non seulement def li nga xam ne moom moo di transformation corporelle mooy maanaam changer li nga xam ne moom moo di yaram bi faire de telle sorte li nga xam ne day am hanche comme jigéen ñi ni ñu koy amee day am forme jigéen comme ngeen jégalaat ma si kam mais formulaire comme jigéen ñi ni ñu koy amee mais day am ween comme jigéen ni ñu ko amee mais mën na changer aussi tamit li nga xam ni moom moo di sexe am kon tey jii nii changement de sexe am na comme ni ko waa ji waxee dootul taxaw di saw mais day toog comme jigéen yi di saw kooku la ñuy woowee transgenre léegi transsexuel mooy transformation sexuelle transgenre mooy transition de genre mooy maanaam de masculin à féminin totalement. pour procédure bi nag c'est très facile gars yi bu njëkk ba dañuy génnee li nga xam ni moom moo di barbe bi lépp loo xam ni góor la koy am mooy karaw dënn dañuy def de telle sorte ñu koy wàññi ndànk-ndànk xam nga wàññi li nga xam ni moom moo di sa production wu mën niw wàññi sa li nga xam ni moom moo di sa testostérone mooy góor bi nga nekkee wàññi yambaral sa yaram bi def beaucoup de choses yoo xam mën nañ ko def man dama leen jox li nga xam moom moo di base bi xëy na maa ngi ñaan sax bu fekkee am na koo xam ni def na médecine wala médecin yi mën nañ toog expliquer loolu noonu dina amoon solo boobu li nga xam moom moo di si Sénégalais yi parce que attention toll nañ moment boo xam ni surtout fii nga xam ni moom moo di Italie boo gisee li nga xam ni moom moo di transgenre pour nga jaawale ko jigéen c'est tellement facile parce que lépp lu jigéen am moom da koy am mais surtout dafa am benn plus boo xam ne daf si am mooy maanaam même voix bi sax ils vont faire de telle sorte que ni bu waxee doo yaakaar ni góor nga comme trans yi bu ñu waxee automatiquement da nga xam ne kii góor la parce que ñoom dañuy bëgg a téye li nga xam moom moo di seen awra mais aussi tamit seen baat bi nga xam ne moom moo di baatu góor lii mooy différence u transsexuel ak différence u transgenre transsexuel day téye li nga xam ni moom moo di bagage am transgenre moom day dem changer carrément li nga xam ni moom moo di bagage am seulement que nag c'est très difficile nga gis benn jigéen boobu moo amagul boo xam ne amul woon li nga xam ni moom moo di Ablaye Ndiaye mu créel boppam Ablaye Ndiaye mais am na benn méthode boo xam ne à travers li nga xam ni moom moo di clitoris bi je crois lañ koy wax si français mooy clitoride si italien bi moom la ñuy utiliser xaw ko ngandal tuuti wala pomper ko pour kooku noonu xaw a niroog li nga xam ni moom moo di góor mais en tout cas góor mën na def li nga xam ni moom moo di vagin plastique jamono ni la xamte benn àddina si loolu noonu dafa am koo xam ni jigéen la am koo xam ni góor la ñoom ñaar ñëpp li nga xam ne moom moo di seen transition de genre mooy maanaam ñu nekk ñoom ñaar ñëpp ay transgenre maanaam ki nekkoon góor nekk jigéen ki nekkoon jigéen nekk góor après ñu sëy quoi en fait maanaam lu ñu sëy directement mu nekk la même chose mais seulement ils ont inverti li nga xam ne moom moo di rôle yi après ñuy doog a sëy quoi mu nekk benn affaire boo xam ne ça a choqué tout le monde ñëpp ñu ngi laaj ndax loolu am na sens wala amul sens en tout cas ñoom pour ñoom am na sens lii mooy li nga xam moom moo di différence bi de ce fait nag waa ji nga xam ni Alaaji la tudd waa ji nga xam ni Alaaji Njaay la tudd waa ji nga xam ni Alaaji Njaay la tudd dafa dem fa nga xam ni moom moo di sa dëkk yooyu nga xam mooy tukki France ba mu demee France dem si yenn genre île yi nga xam ni France moo ko moom en fait nekkul biir France mais benn île la boo xam ni France moo ko possédé bu mu ñibbisee li nga xam ni moom moo di Sénégal kooku dafa ñëw carrément changer li nga xam ni moom moo di yaramam maanaam tey ñi ni boo ko gisee doo ko jàppee li nga xam ni moom moo di góor parce que lépp lu jigéen am da koy am mu nekk benn affaire boo xam ne dafa war a alerter li nga xam ni moom moo di sénégalais yi mooy maanaam chaque fois je vous dis quand on voit des choses ñu ciy wax rek te du ñu jëf dara au fur et à mesure ñu làmb ni gis ni kar ba xam nga ñun mañan kase lañ fi amoon góor jigéen ñu jóge si góor jigéen commencé am si li nga xam ni moom moo di ñoo xam ne dañuy def li nga xam moom moo di lesbienne ñu commencé pare si lesbienne ñu commencé gis li nga xam ni moom moo di transgenre yi après dinañ gis li nga xam moo di transsexuel bu fekkee dañuy continuer yi nangu li te légalise maanaam génnewuñu li nga xam ni moom moo di légalisation homosexuelle foofu mooy maanaam criminaliser wuñu ko c'est pour cela les Sénégalais se battent pour ñu criminaliser ko parce que gis nga buñ ko criminaliser wul affaire yi par force dañ koy dund di ko miis di si habitué ba à un certain moment ñun suñu bopp ñu ñuy am benn genre détournement mental wala détournement benn genre opinion bu divers bi nga xam ni moom lañ ñu bëgg a forcer ba ëllëg si biir ñu nangul ñun ñu bokk li nga xam ni moom moo di suñuy société comme ni mu nekkee Europe comme ni mu nekkee Amérique comme mu nekkee yeneen dëkk yi nga xam ni auparavant ñooñu dañ leen woowee les invertis di leen tëj di leen sodomiser ñooñu instant yi ñoom ñoo yor dëkk bi te ñoom ñooy liggéeyal ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñi yor dëkk bi maanaam léegi ñu bëri góor jigéen ñi la ñuy liggéeyal te Sénégal bu moytuwul noonu lay mujjee te gis nga affaire cas bi ni nga xam ni moom moo di waa ji tudd El Hadj Ndiaye dem ne moom yàlla bind na ko góor mu bañ ne moom bëggul nekk góor
mu ruus nekk li nga xam ni moom moo di góor mu jël boppam transformer ko juste pour se sentir belle wala xaw pour se sentir beau wala pour se sentir belle. Mais le problème mooy maa ngi dégg gars yi di ko tooñ sax ne bu njëkk ba il était mignon mignon waaw xaaral version kooku boobu version lu mu ñaaw moo ko dàq ba mu nekkee góor sax xam tubalaa nag ba mu demee mu transformé wu ni moom jigéen la yeeyaay mu gën a ñaaw la nga xam ne moom moo fa nekkoon. lii nag moom mooy information bi juste que aussi tamit nañu alerter juste que aussi tamit kooku noonu war ñu ko bàyyi muy tambambaalu Sénégal parce que buñ ko bàyyi muy tambambaalu Sénégal buñ ko bàyyi mu am liberté boobu nga xam ni changé na ke dara fekk ko ci parce que dañuy jàpp ni am na lii wala amul lii su boobaa di ngeen xam ni carrément lu graaw la te tailleur sax moom li mu def da ngeen xamul sax ñaata passage la def pour mu mën a transformer li nga xam ni moom moo di yaramam bi jaar na si psychologue balaa juge bi di ko nangul pour mu mën a changer li nga xam ni moom moo di identité pour mu mën a changer li nga xam ni moom moo di genre en tout cas gars yi li moo nekkoon li nga xam ni moom moo di vidéo bi ñu ngi toog di seetaan ñu ngi suivre li nga xam ni moom moo di information bi ñu ngi continuer di alerter sénégalais yi ñuy moytu surtout góor yàlla yi léegi wala jigéen yi sax si boppam nañuy moytu di jàkkaarloog ñi nga xam ni moom moo di genre nit ñi nañuy moytu di jàkkaarloog ñi nga xam moom mooy boo leen di seeg jigéen yóbbu leen ko sa gynéco ba wala yóbbu leen ko hôpital ñu xool carrément ndax kii li mu yor plastique la wala kii li mu yor der la wala yàpp la en tout cas gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi ñu joxoon daje si beneen vidéo King West la woon ak yéen wasalaam. fii mooy Sénégal. bienvenue à la gare de Buntu Pikine. ñun ñëpp a réew. waa mi ngi moche. fii mooy Sénégal njaay. dëkk kaa am na. kii ma tiira xew. yow man asura damay xar géej gi. ñun lu nu neex la ñuy dee.